asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar di ko teg ci loxol Serigne Khadim ak Serigne Xabaan yàlla na yàlla nangu ñaanee te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na ndax masi da yàqu koor. waaw bu fekkee nit ki moo ko génne te tay ko day yàqu kooram wallahu taala alam. mbokk mi laaj taaya yu njëkk ku ci jàll weesu abduhu wa rasuluhu ba àgg ci li ñuy jàng ci taaya ji mujj ci nag mu door ko fàttali ko dooru jóg. waaw loolu mu def day kenn sant ko ko waaye nag du waral sujjóot du waral dara ñu yokk ko mu yokk ñaan wala salaat al nabi ci taaya ji njëkk santaane wuñ ko moom waaye nag bu ko nit ki defee di yàqu julleem te du waral sujjóot nag wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku doon fóot yére yu am sobe ak yu amul sobe nan la leen di fóote. waaw bu dee di ber de man ne na ber mu ber ko fóot ko waaye bu fekkee daf ko bëgg a boole nag la gën mooy mu fóot yëpp ak saabu boole leen fóot leen ci mel ndox ak saabu bañ set nga xam ne jëmmi sobe nekkatu ca su boobaa atte ba fay des waaye nag bu dugalaatee yére yëpp ci ndoxu mu lax ñu laab ndax bu dul loolu bu fekkee ne da koo bëgg a fóot ba mu laab ba noppi door koo setal dañuy wax ne ngir ñu xam ne mbubb mi laab na ca póotit mi lañ koy xool ñu dem ba póotit mi feeñatul sobe saful sobe yorul meloo sobe su fekkee ne daa boole yi taq sobe yi taqul sobe ci mel ndox boobaa day mel ni yi amoon bu sobe ko duggee ci ndox ma rek yi amutoon sobe da koy am kon li gën mooy mu ber yi am sobe fóot leen ak saabu ba mu set nga xam ne jëmmi sobe sa dañ na atte ba fa des léegi nag mu dugal leen ci mel ndox moo xam ne ndoxam mut la xëy doon boobaa benn yoon la ci dugal mu laab wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne daa toll ci wut liggéey waaye amu ko waaye nee na way juróom nag la muy liggéey daal xam ne lant na ndax du sàmmonte lii dina wax ci li mu jëflante amin mbokkam moo xam ne day jaay ay contrefaçon nee la loo xam da ciy nax nit ñi te lañ leen wax ne loolu la du lool muy ndax kon ñàkk pexe mën naa tax muy lekk ci kër ne ci dëkk ci kër ga di dund ci biir kër ga ak di jaay mooy fa nekk boobu muy am liggéey. waaw li jiitu ci war koo xam ne nit ki bu demee ba majeur baaleex bàyyam waratu koo dundal moom day góor boobu benn gàllankoor dafa jotu ko te baaleex na moo ko kooku ab dund wàcc na bàyyam moom moo war a dundal boppam su ko bàyyam dee dund la ci kon da ko koy baaxee waaye nekkatu lu ko war su defee nag nit ki saa bu xam ne ni alal ji dëgër moom li gën moom mu bàyyi ko te wuti lu dara ndax borom bi nee na ku ragal yàlla wutal la maxraj wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haythu la yaxtasib bu ragal yàlla di dëggoo rek wuute dara am lu am mu leer ko ne lii da koo bàyyi ngir ne am lënt la su fekkee nag ne xëy na mënu ko bàyyi ndax kon boobaa ñoom dundal ko waratu leen luñ jekki-jekki jox ko te laaju leen ko loolu moom du ci am bàkkaar ndax alal julewut ki ko fàggu la xaram ci moom mu jëfandikoo ko mbaa mu jëfandikoo ko ci koo xam ne moo ko war a dundal waaye alal yi arab yëpp nga xam ne nit ki ni mu ko fàggoo moo daganut su dajee woon a yow jox la ko sañ nga koo lekk lii bañ rek moom mu jariñoo ko ci njariñu boppam bu mu ko lekk moom mu ko fàggu bu mu ko jox koo xam ne moo ko war a dundal ndax sooba day mel ne ay warteef nga teg waaw bu jëlal amatul nag buñ la ko joxee yow sañ bi ko jëfandikoo wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na xarum tabaski buñ koy rendi yow mi ko moom nga teew ndax da ca di sart boo xam ne boo teewul dalul baax. waaw xarum tabaski bi dañoo bëgg nit ki rendil ko boppam loolu mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ki moom xar mi daal bu ko mënee rendi moo xam góor la moo xam jigéen na mu rendil boppam soo mooy li gën mooy sunna su ko mënul nag nit ki day am ngànt day gone gu ndaw ñu di ko tabaski bi nga xam ne mënut a rendi wala daal am na ngànt ci rendi suba dañoo bëgg mu wakiil ko koo xam ne it diineem doy na ko nit ku am diine ku jub ñu wakiil ko mel na boobaa nag sopp nañ mu teew fa waaye lu ñu sopp la mu teew fa fañ koy rendee wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne na bayt bi nekk ci matlabu shifaay wajaal saxirana yuwaqirul kabir wajaal kabirana ne daa am ñu bind yu'inu am ñu bind yaxilnu waaw lu ci nekk am ñu ko bind man ne yaxilnu lay jàng
waj'al saghirana yuqirul kabir waj'al kabirana yaxinnu li saghir wallahu taala alam. moo ko muy laaj ràngoo kurus ci baat luy atteel. waaw kurus day li ko tax a jóg mooy dañ koy dimbali ko bu ñuy wàññi, bu ñuy werd wala yu mel noonu di wàññi ñuy jëfandikoo kurus. jumtuwaay bu ñuy jëfandikoo la ci jaamu yàlla gi nga xam ne moom zikkar la bokk ci xeeti jaamu yàlla yi gën a màgg. bu ko nit ki aajowut nag denc ko feneen moom foo xam ne bu ko soxlaa génne ko nag moo ci gën, moo gën di ko ràng ci baatam nga xaw naa nuru kuy wane ne man ab zikkarkat laa ak tuddkatu yàlla laa, te loolu njistal la te njistal day yàq jëf. kon ba amee fu ñu ko mën a denc feneen foo xam ne moom boo ko soxlaa génne ko, boo ko soxlawut ku yorum nekkul yorum bu ci nekk, loolu mooy la gën. maa nag bu fekkee ci daawul fenn fu mu ko denc fu dul ci baatam daa toll foo xam ne foofu dong la ko ma denc ne mu jublu ci loolu rek waa jàpp naan du ay wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne tiim mooy farataam ci dàkk yi nga xam ne ni ñu ko liggéeyee doo ci mën a tiim, ndax sañ naa yóbbaale suuf wala aw xeer ngir tiim ci. waaw li gënoon a jaadu sax nag jàkk yi amu yoon noonu, dina am na ñoo xam ne seen farata mooy ñu tiim xeer yooyu nga xam ne mën nañ caa tiim mu ne ci jàkka ji, wala boog ñu wut fa ay barab, wala boog teg lu mel ne kees yoo xam ne suuf la cee nekk ku bëgg a tiim mën caa tiim. loolu baaxoon na wax dimbali jaamu ko fi yàlla yi la. bu ko jàkk ji deful nag nit ki feeñ na ko def, xëy na li ma ta bàyyi xel la mooy bu fekkee suuf la yóbbu mën na ko def ci anam goo xam ne du tilimal jàkka ji. dana ko teg kaalaam noo xam ne bu nëppee tiim ca bu fas nag fasaar ko buy génn mën koo génnewaat ba du tilimal jàkka ji. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ku rey jëkkëram ndax dina ko muuru. waaw ndax bu fekkee ne sëy bi tas na te borom kër bi daa faatu daa war a muuru, moo xam moo ko rey moo xam reyu ko, moo xam rey gi moo ko tey moo xam teyu ko, waaye daa war a muuru moom. muuru googu ndigalu yàlla la, ndigalu yàlla la. xëy na rey gi fekkee ne moo tey rey ci bàkkaar boobu la, waaye nag loolu benn bàkkaar la, su lànkee boole ca bañ a muuru benn bàkkaar la. yàlla mi ko sant mu doon sëy moo ko sant bu sëy bi tasee ci borom ko rek faatu kon nag muuru 4 weer fukki fan des bor. loolu ndigalu yàlla loo xam ne sañu ko bàyyi ak mu faatu ko mën a dem, loolu ndigalu yàlla lu mu sañ ko bàyyi la. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon fo ci ay cëram ba man yu génn waaye jaxasoowul mu ne ndax loolu njaalo la ak ndax dara ci am bàkkaar. loolu du njaalo de, ndax njaalo mooy góor ak jigéen ñi jaxasoo ci anam gu tax fasu sëy doxul seen diggante, waaye li mu def nag lu xaraam la moom. li mu def noonu lu xaraam, nit sañ ci fo ci ay cëram ba man yu di génn ci moom, lu dafa xaraam ci ab jullit mu di ko def. kon bu ko defee dana ci am bàkkaar, waaye nag bokkut ak bàkkaarum njaalo. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ndax nit ki ci taaya ji mujj mën naa wax rek allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim daal di salmal. waaw loolu de bu ko defee jàngul taaya, te jàng taaya sunna la ci julli. salaatu ala nabi googu it beneen sunna la, kon taaya ji mujj daa am jàng taaya sunna la, salaatu ala nabi sunna la, ñaan gi dañ koo sopp. bu fekkee dafa toog nag daal di def salaatu ala nabi képp sëlmal kon taayawut, bàyyi na sunna mu akkada booba day sujjóot xam nga salaam. wallahu taala alam. mbokk bi laaj nee na ku jël dugub di ko yóbbu fi xaru ndoom yi nekk mu ne ndax loolu de su ci am tiyaaba. waaw ma ne su ci am tiyaaba da fekkee jublu ga sell na, nga xam ne bëgg a dimbale xaru ndoom yi dundal leen la, ndax ni tiyaaba di amee ci boo dimbalee nit noonu la tiyaaba amee ci boo dimbalee mën a. am na koo xam ne ab kël bu la dimbale woon jox ko mu naan borom bi subhanahu wa taala jéggal ku ca. islam ba mu ko waxee saxaaba yi ne ko kon mala yi am na tiyaaba daa waxoon ne borom resu tooy wu ne tiyaabam lépp lu dund daal boo ko dimbalee da nga am tiyaaba. kon bu fekkee dimbale ngi yàlla si yóbbu dina ci am tiyaaba. li mu mel ne lam leen di jox moom doomu aadama yi dañ ko gën a aajowoo mu xañ leen ko di ko jox ñooy na, waaye bu dul loolu rek dimbale lépp loo xam ne lu amul ruux la nga dimbale ko ci mu lekk wala mu naan aw yiw la, boo ci yéenee jëf lu baax dimbale jaamu yàlla boobaa da nga ci am tiyaaba. wallahu taala alam. mbokk mi la nee na jigéen yi nii joo xam ne dañ ko mayoon borom kër bi ne nekk bitim réew moom mu nekk Sénégal nee na waaye nag ginnaaw bu far borom kër bu faatu mu daan ndax dana muuru wala déet. waaw bu fekkee mayoon nañ ko mayee bu tegu ci yoon day muuru day doon
doonte mës ta gisee borom kër bi. wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa nekk bitim réew lu man ñaari weer nag julliwut àjjuma ndax nee na diggam ak fa jumaa ji nekk mat na 7 kilomètres sax te amagul waruwaay tax moom day julli tisbaar yéene ci àjjuma muy laaj noonu wala déet. du noonu de bu fekkee ne moom dëkk bi mu nekk moo amul jumaa te digganteem ak dëkk bi jumaa nekk daa mat 7 kilomètres boo àjjuma waru ko moom ndax ki tukki moom àjjuma bala ko war waa dëkk bi fekkee fi nekk ñu àjjuma war nekk fa te fa àjjuma war man dana mat 7 kilomètres ci beneen dëkk su boobu moom dem di julli ji fa waru ko kooka moom du julli àjjuma tisbaar la julli kon bay julli tisbaar la ci yéen ndax tisbaar mooy farataam bu fekkoon nag ci benn dëkk bi la dëkk bi rëy rek waaye ci jumaa ci biir dëkk bi la nekk diggam ak jumaa ji nag moo sore 7 kilomètres waa daa war a julli ji moom daa war a bàyyi xel ne ab jullit la julli war a waa dëkk bi kon lu mu sore na koy waajal bu àjjuma bi dikkee moo xam daa war a teel dem julli ji waaye àjjuma dafay war moom su boobaa wallahu taala alam. mbokk mi laa nee na luy tax yàlla di nangul jaam bi ak ñaan. waaw yàlla de suñu borom ci coobaram lay nangu ñaan waaye nee na bu jaam bi ñaanee na mu war a ñaane dana ko nangu bokk na ca loolu nag kii ñaan lu jaadu ñaan mukk lu jomb yàlla du nangul jaam bi lu jomb te ñaan yàlla lu jomb loolu nekk teggin diggante jaam bi ak boromam la. bu mu lekk lu xaraam jaam bu lekkee lu xaraam bu ñaanee yàlla du ko nangu lekk lu xaraam nag mooy jëfandikoo ko ci lu mu lekk wala lu mu naan wala lu mu sol wala lu mu dëkkee lu lépp de lu xaraam moom daa tax jaam bi kenn du nangu ak ñaanam. waaw bokk na ci li tax nag ñu nangu jaam bi ak ñaan ginnaaw yooyu itam nag mooy mu jiital jëf yu baax julli wala daal saraxe def lu baax nag rappi nag toftal ci ñaan yàlla boromam ñaan gi it ànd ak teewlu teggin yi nga xam ne lañ sant ñaan jublu xibla ak tàllal say loxo boo noppee nga raay ci sa kanam teggin yooyu yëpp lu naa tax yàlla nangul jaam bi ak ñaanam wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñu doon jaay ay xar dajeeg benn waaye nee na mu waxaale ñoom am ku mu leen joxan ñu leen sama baay bëgg na xar yi nee na dem wax ak góor ga ba jubóo moom ba xar yi dikkee ñu dugal xar yi ci biir kër ga mu fay waaja toog loolu leen xaarloo dem nee na ginnaaw bi mu laaj leen lu ngeen di xaar ñu ne ko maanaam fay gi la ñuy xaar mu ne ko jox naa ko ki ngeen àndaloon ñoom ñoo jàpp ni doomam ndax moo ko ne doomam mu leen ko xawma ko muy laaj kan mooy ñàkk loolu bu amee góor gi lañ wax yóbbu xaalisam ñoom seeni xar ma nga ne ñoo ko moom te jotaguñ seen xaalis ñoom seeni xar demagut góor gi lañ nax jël xaalisam dem wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa faatu bàyyi juróom-ñaari soxna ko ci am na njaboot muy laaj ndax ñoom dañ donn ak seeni doom. waaw ci masab Mali bi ñu nekk day lu ëpp ñeenti soxna duñ donn ñeenti soxna ya fa jiitu ñoom ñooy ay soxna ñoom la ñuy séddale sama doom yi ña nga xam ne ña ci def seeni doom bu fekkee ne kii def loolu xamu ñàkk xam moo tax mu def ko moom ay doom yi dañ leen yéegal ci seen bàyyi doom yi dañ donn waaye seeni yaay duñ donn bu fekkee nag ne xam na ne dëgërnu ba nag mu def ko nag doom ya ak soxna ya kenn du ci doon wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa tabax kër moom àgg di ko luyee mais ndax bu waxtu asaga jotee day xayma walooru kër ga wala location bay génne ci kër ga lay xayma. waaw kër gi bu fekkee ne nekkul ngir commerce maanaam ay bagage ngir ñu xayma ko ci asaka day nekk marchandise bu fekkoon day kër goo xam ne nag da koy jaay nga xam ne fi ne da tabax kër ku ñëw fay ko mu jaay la nga xam ne njëgu ko fa bàyyi su boobaa marchandise la da koy xayma. bu fekkee nag da koo tabax rek waaye fas ko yéene jaay moom waaye da koy jariñoo mooy di ko luyee su boobaa nag la mu ci luyee su ko dajalee ba mat nisaab mu denc ko at ci la ko asaka door war taw ñu xaj bagage yëpp yi nga xam ne ay bagage yu ñu bind la ngir asaka war ci day fekk mu nekk bagage yoo xam ne marchandise la yow da nga ko yor nii waaye saa buñ la fay njëg nga jaay su boobaa moom bu at mu jotee da ngay xayma bagage yooyu yëpp kër ya nga xayma walooru kër ga ci fi njëg gi mu toll la moom lañ koy xayma ak xaalis ba nga am nga boole ko waaye bu dee nag yow jëmmi kër gi nii moom jaayoo ko waaye dañ ciy liggéey ñu ne kër oto di ci liggéey lay jóge ci oto ba lay dajale bu ma tee nisaab mat at ñu asakaal ko waaye jëmmi oto bi gis ko xayma
wallahu taala alam. ñu laaj nee na ginnaaw dañoo waxoon ne chrétiens yi di su leen jox ci yàpp tabaski yi bu fekkee ne dañuy war di yalwaan ndax ñoom mën leen ci jox. waaw imam Malik yi daa waxoon ne sib nañ jox leel yéefar yi ci yàpp tabaski ndax tabaski jaamu yàlla la te ñooñu yeyewuñ loolu kon. waaye dañu wax ne bu fekkee ne dañ leen ko yit la waaye bu fekkee nag dañoo bokk sa njaboot nga xam ne ci sa ñi lay liggéeyal lañ mën nañ ci lekk bu ñu doxee day am ci it nga xam ne fekk nañ ñuy lekk ñu bokk lekk it boobaa terewuñ ko loolu la ci mazhabu Maalik di wax wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne ginnaaw dañoo wax ne dañuy tere wala boog taamu ñu yàpp tabaski ñu ci jox yéefar yi mu ne ndax laajam mooy dëkkandoo ginnaaw dañuy wax ne boo toggee togg goo xam ne bu fekkee ne doo ko ci mën a may na nga fexe bañ koo xeeñ te loolu yëpp ci yóbbu ci tabaski muy laaj loolu. waaw xam nga ci jëf fekk ay taraanga la ñuy wax foofu waaye tabaski moom jaamu yàlla la gàtt yi dañ koy rey jublu ci tiyaaba ci jaamu yàlla di ko joxe jublu ci jaamu yàlla waaye jubluwuñ ci rafetal ak diggante. bu dee rafetal sa diggante ak sa dëkkandoo moom mën ngaa togg yàkkal leen mën nga leen tibbal amma tabaski na dañ koy jaamu yàlla moo tax ñoom ci ma sabri wax ne sib nañ di ci jox ab yéefar bu fekkee yaa ko jël di ko jox. xëy na nag bu fekkoonte ne daa bokk sa njaboot nga xam ne moom day liggéey yow ne ci kër gi su boobu mën naa lekk wala muy sagan wala muy dox ba yam ci waaye daal nga jël ci yàpp yi moo xam yàpp wuñ togg la moo xam wuñ togg la yit ko loolu ci masa bi dañ koy sib loolu mooy li ci Maalik wax wallahu taala